neex gën ma bëgg. mu ne du neex ngeen gën koo bëgg borom daal. mu ne dana jafe lool. man ndax xam na ko. mu ne xam naa ko. am naa ci moom tawféex. mu ne sant naa ci bu baax a baax. mu ne bokk na ci ñi may dunde. ni may dunde. mooy sama xel nekk ci moom. te loolu lépp. pëstéef bu ma war a am. pëstéef bu ma war a am. sëriñ bi war a nekk ci man. sëriñ bi war a nekk ci man. moom yi. moom yi. ni may dundee sëriñ bi. ni muy dundee sëriñ bi. dara jiituwu ko ci sama xol. mu ne kon loolu maa ngi leen koy seereel. maa ngi koy seereel suñu xalit mi. mu ne nekku foofu rek la nekk. mu ne Mbàkke sëriñ bi ne mi ngi sant bu baax. ci taxawaay bi. mu ne ndax lii. mu ne mënut a yées benn taxawaay. mu ne xam naa ko yëg naa ko gis naa ko bu baax a baax. mu ne noonu ma ko waxee rek. jërë ngeen jëf. mu ne fas yéene ko gën a ànd ak yéen rek. sax dakk ci jaamu yàlla ak liggéey ko Sëñ Tuubaa. sax dakk ci liggéey Sëñ Tuubaa. mu ne loolu rek moo fi nekk. alhamdulilahi rabbil alamin. dana mel ni tey. mu ne li nekk ci man dana yees peq tey. mu ne dara nekkul ci man nag. lu dul doyloo sëriñ bi. mu ne fas yéene sax dàkk ci ni mu ko bëggee. sama kéem kàttan. mu ne te ma am yàqin ci ne. borom daaru mi ngi ci sama xol. mi ngi ci sama xel. mi ngi ci sama yitte. mu ne loolu nag tawfeex la joo xam ne xam naa ko te noonee rek koy ànd ak yéen noonee la koy ànd ak yéen incha allah jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke